mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonner bësal flash bi ba noppee notification nga def ko tout. jërëjëf. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare tey ñu fas yéene dikkaat ci xamlekat mooy Serigne Saliou Mbacké ci ni mu gën a yaatoo ndax dañ koo tënkoon ci vidéo kon tey dañ ko bëgg a yaatal incha allah mbokk ñu leen ñaan nga daal di abonné wu aca ñu dem. Serigne Saliou Mbacké mi ngi gane jamono ci dëkk bii di njaareem ci réewum Sénégal ci guddik àjjuma fukki fan ak ñeent ci weeru tabaski ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ci gàddaay gi dëppoog le 22 septembre 1915. aji juróom ju góor di ko jaradee leeral ngir xam gi ko ñépp xam te mooy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu aji juróom ju jigéen mooy soxna Faati Jaxate moom Serigne Moudou Asta mu baax ma te sell lool bi mu ganee àdduna moom Serigne Saliou Serigne Touba Cheikhul Khadim daa bindoon ci këyit aw turam te mooy Saliou te muy tekki aji baax aji yéwén mu jox ko Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko tuddeeku ko bi mu ko defee moom Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa daal di bind aslaf ci bayit ñaanal ci liir bu tedd bii aw fan wu gudd wér akuk yëkkatiku ci jamonoom ba mel ni jant mu wax ca ne yàlla na yàlla mi aji des bàyyil ñu fi Saliou mi mu ñu may te def ko mu jël turam wi aji baax yàlla na ko fi desal mu dib jant ci asamaani jamonoom bu ko defee muy leeral kanamam gu kiris gi yàlla na ko fi desal muy kii mottali jub gi fi yonante bi andi woon di ko barkeel di ko wér tey ko am muur am njàngam moom Serigne Saliou Mbacké ay ceeñeeri xel ak màndarga yeewute ak mën a wattu teeloon naa feeñ ci moom te booba mataguloon a dal jàng bokk na ci liy dëggal loolu te di ko dëgëral li nettalikat yi di nettali muy ne moom mokkaloon na xasida ak Ikfini te booba gone gu ndaw la woon gannaaw bi mu jàng alxuraan ca Touba ci loxol nijaayam Serigne Alsaan Jaxate moom jàmbaar ba mokkal alxuraanul karim daal di bind kaamil ginnaaw bi mu dugg ci njàngoom xam-xam te mooy xam-xamu diine ak làkku arab ci ay ustaas yu màgg nekki Serigne Mor Saasum Jaxate moom xaalima Jaxate kala foofee ca Aynu Maadi ak Seex Moxtaar Guyaar Jeng wala ñeng ca Xusnul Maabi Tindoodi Serigne Abibu ca Touba Serigne mu dem ca Njaareem Seex Amit Saw ca Mewndu ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk mu jaar ci ay loxoom ngir njàngoom xam-xam kii mooy ki ko jàngal xam-xami biddiw yi ak melaw suuf gi nga xam ne xóotoon na ci ba àgg ci di xam ci mbiri ay réew ca Asi tugal ak yeneeni réew loolu ñu fa dëkk sax léeg-léegi ñu xaw koo réere ku soppoon yër ay téere la ndax saxoon na ci ab diir ci ay jamono ba mu joon mu doon géej goo xam ne deesul jot ak suufam ngir ak xóot bi sëriñ bi àggee fii ci njàng mi la gis ne léegi daa war a dugg ci jeneen daara mooy tukki ndax tukki benn la ci daara yi xam-xam di juddoo di yokk jarbu te dooleem xel ndax bari na xam-xam yu ci juddoo ndax dina yóbboo ñaare ci xalaat ci dënd bi te yàlla tudd naa sellam ga yàgg na cee woote jëm ci noonu mu def lu sakkan ci tukki ci biir réew mi ak ci biteem ci mboolem diiwaani Sénégal kot di waar ak Gàmbi ab xam-xamam moom Serigne Saliou Mbacké nekki ni ñu ko waxee léegi Serigne Saliou nekkoon na ku géeju lool ci xam-xami islaam tawxiid wéetal yàlla fiq tasawuf nos wax wala naxwu ak nosu way arut ak jotal balaaxa ak leeral bayaan muy ku yéeme woon ci woy daan def ay jam ci woy dongaam yu tarbiya yi daan faral di def ay woy yu yéeme ñoom de bokk nañ ci ñi gën a mën a woy ci arab ci Sénégal ku ci mel ne Serigne Alhaaji Lo Abdou Xaadar Kebe te ay gëstoom gën a màcc jëm ci làmmiñu wolof Serigne Khalil Mbacké ak Serigne Abo Kebe mi nga xam ne moo dafa dalub murid bu jéggi dayo ba ci làkku arab naka noonu Serigne Mamor Kebe Alaaji Mbacké mi nga xam ne lu dul jeex ci téere la taalif ci yoon wi ak Alaaji Sosan ndax daw leen bàyyi ci seen jàmm foo ko fekk mag leen di soññi ci sart jotal yi wala balaaxa ci seen juree fi woy ku mokkaloon lu bari la ci woyi waa gànnaar yi ak waa Andalus yi ak sonnam ci jaamu yàlla daan na toggoo ci jaamu yàlla yi lu kawe misaal mu daan taqook ay dog ci ay wérd ak i tudd yàlla dawuleen ginnaawal mukk ak luy tey tartar mbaa xat-xat yi baree ko nii kenn ci taalibeem yi nettali na ne moom de mosul jël aw wérd lu dul ne dacaa sax ngir sàmmonteeg hadis bii hadis bay wax naan jëf ji yàlla gën a sopp mooy jëf ji gën a sax doonte néew na muy ko xeroon ci jamonoom ci tënku ci alxuraan ak sunna daan teet biddaa ak sibeel lu nu sib ci anam ko jéggi dayo ak dëddoom moom Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou daa dëddu àdduna ginnaawal ko ginnaaw bi ko àdduna dëgmalee jublu ko mu ñëkkaloon ak kanamam ginnaaw bi ko àdduna muñee ak dëddoom àdduna nag ca xol ba la ko def ndax teewu ko topp ndigali yàlla yi aju ci dundal suuf si ndax yàlla nee na moo leen sàkk ci suuf si te sàkku ngeen dundal ko
bu bokkoon ci ñi toroxal suuf si ngir woote ak dëddu doo fi gis tey yi tabax yu kawe yi mu fi def ngir rek kaweel baatub yàlla bi. doo ko gisit kon muy bay lu toll ne lim daan bay ngir rek séddaleeti ay njariñam ak njuddeefam ci nit ñi ak ñu ñàkk ñi di leen wax laayab alxuraan ba ñun de dañ leen di leel rek ngir yàlla soxlawuñu ci yéen ab pay du caa génnu ak cant. ak ñawam ak ko yeewoom Serigne Saliou nekkoon na di ku yeewu ak ko ñawam xel ku amoon ak xereñ la ak ku xóot ci xam-xami mbir yi boroom xam-xamu xel la woon ku daan xam xeli nit ñi la woon ak seeni jéng-jéng booy tàmbalee wax ak moom rek mu jëli la daal di lay nànd boroomu ñaw la woon ba dee si ko seetlu saa soo ko tegaleeb laaj ak bu mu mën a doon. bis gan dikkal na ko di kilifa gu bawoo ci bitti bi muy wax ak moom ci lu aju ci tànneefi njiit yu Sénégal yu waroon a am ca jamono jooja gan nga daal di koy laaj kan la faral ci candidat yi sëriñ bi ne ko man de ki askan wi tànn rek laa faral te loolu mënul am ndare bu tànneefi daa gore sell te leer looloo tax sama bëgg-bëgg mooy na mel nii ci noonu gan nga daal di ne tontu bii de lu muus la. Serigne Saliou Mbacké nekkoon na ku ubbiku lool moom dey ku ubbiku la woon ci ñépp mu daan teeru nit ñi ca kanam gu lewet gu muuñ ak dënd bu yaa di jaxasoo ak ku ne ci lu dul genn wàllu ñi dul ay murid itam mu jàppaleen mbokk ci diine ngir jëf waxi waajur wa wépp wérde wu waay yor te yàlla rek tax moo xam wu Jilaani la mbaa wu Ahmad Tidiane mbaa muy wow kenn ci xutbu yi yooyu yépp a baax ndax ci njub lañu nekk yooyu yépp. moom Serigne Saliou Mbacké nekkoon na ku yërëm nit ñi lool yërmande ji mu amoon ci nit ñi ak sopp gi mu soppoon ñeel xale yi yërmande ji mu am ci mbindeef yi ak ñeewanteel gi mu am ci ñoom xaw nañoo nekk di lu neexu la misaal moom de ku yittewoo mbirum jullit ñi la ak fu ñu mën a nekk ak di nemmeeku ak a xeeñtu xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci réew jullit yi nekki xareb dox gi guerre de Golfe ak intifada ca Palestine ak mbooleem condition yi jullit yi di dund ci àdduna bi mu daan digle ci ñu wàccee ay kaamil ngir ñaanal leen ci. bindikat bi nee na man sama jëmmi bopp man Abdou Khader Kébé dem naa ci moom bis ànd ak sama mag neew sëriñ bi war ngaa ñaanal jullit ñi ndax yow yaa fi nekkal yàlla ci kaw suuf takat waa Amérique ñi ngi taal àdduna bi te loolu ñi ngi ko gën a def ci jullit ñi taal nañu ab xare ca Afghanistan taalit ko ca Irak jamono ji ñu nekk nii ñi ngi waajal taal ko ca Iran ci noonu sëriñ bi daal di ci feeñal yéene bu baax daal di ne loolu nu mu demee ma gën ko leeral bu baax mu ne loo ci xamit naa ko yëg ndax lu ma ci yëg du yam ak lu ma ci yëgul te kat booba waa Amérique feeñaloon nañu yitte ju mag ci songu Iran ba tàmbali woon a yëngu waaye ba léegi waxatuñu lu dul luy jàmmal ba sax njiit lu bon la xeex rek di sorsu buus far na daanu kiiti Barack Obama daal di toog te moom benn ci digg yi mu doon def bi muy sàkku ñu fal ko mooy toog ak Iran pour ñu waxtaan yàlla na ko yàlla antul te gëm naa ne day antu ndax waxi Serigne Saliou ji lii nag ñeewante la ñeel jullit ñi waaye itam ñeel nit ñi te ca baayam la ko jële moom mi daan wax naan yow borom nguur gi di yàlla yow mi màgg ba weesu fayantoo rek na nga yërëm mbindeef yépp kon moom Serigne Saliou mbindeef yépp la yërëmoon rawatina jullit ñi waaye itam baatin la ndax sunu borom fànk na ay wi ci ñaanam ak ci barkeem Serigne Saliou ku yërëmoon xale yi la mu nekkoon di ko am ñeewante lool ci gone yi yërëm leen nekki ni mu ko defee mag ñi mu daan leen dimbali di leen gunge ci jafe-jafe dund gi mu daan mettilu di naqarlu bu gisaan kenn ci xale yi muy tumuranke mbaa ñu sonal ko ci njàngam mbaa mu ami góom mbaa mu wéradi mbaa mu xiif dawul toog ak ñoom ndare bu dalee na teral jox leen i neexal ak i miskit ak lu ni xeetoo daana àndaaleeg ñoom ci tukkeem yi di kaf ak ñoom mel ne gone ci ñoom te loolu lépp ngir ñu mën a fàtte seeni waajur ba mën a dékku liñ leen di bëgg a sol ci yarub lislaam bu kaweta sell ndax kat gone baaxuwula miis ay waajuram ngir ñeewante ga waaye fii moom day am ngir yërmande ja mu daan fanaan ak ñoom ci néegi boppam yi nekkaloon na leen di bàyyi ci libaat bi ëmb ci maxnaa taxoon na xalaatatuñ seeni waajur ngir wuutu gim leen wuutu woon ci ñoom ci jëfam ju baax foofu nag amal na fa waxi baayam ja ba muy ñaan yàlla sunu boroom naan ko taxal ñu fàtte seeni waajur ngir man waaye nag yërmande ji teewu ko woon a taxaw ci yar leen ci ni mu ware mu daan waxtaan ak ñoom ci nu kawe seeni at mu daan leen nettali ay xissa yoo xam ne ñoom dawuñ ci xam dara waaye daraan sedd bis ba ñuy doon mag ba koy soxla ci seen dund loolu nag ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ko daan roy ndax mooy ki daa wax Omar ibnu Abi Salama te booba gone la gu xamul li mu koy wax naan ko neel bismillah te lekk sa ndeyjoor te lekk sa kanam ak dundam moom Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou moom dund gu wow la yoroon gu suufi yu ak gu dëddu àdduna ragal yàlla peeg ko biir ga di yërmande muy ko amoon ak ñeewante ci gone yi di ko yeggoon aw warteef jëm ci doomu aadama yi ku amoon ay la woon aku wegeel Serigne Saliou Mbacké ku ubbiku la woon te lewet waxi waykat ba dëpp woon na ci moom
lewet ba ne doom diis ba ne gann ci wet woyof ba na tooy saf sàpp boroomam boo koy xool rek gis ak yàlla ak ay bam nga dëggoom nga wegoom nga muy ku ñëpp wormaaloon ñi ko jegeek ñi ko sori woon benn ci làbbe ci Sénégal séeréeloon na ko ginnaaw ak làqoom mu wax ne kii de àdduna da koo dikkal mu toog fi suuf loolu di wax ju rëy dikkal nanu ko te falewul dara lu dul yàlla te xam ne dara amul solo lu dul moom fii dara saxu fi dara dëkku fi woykat ba nee na jural leen dee tabaxal màbbu muy ci maanaa fii lu fu waay jur léegi dee dikk ne ko fuuf lu ngeen tabaxit day màbbu léegi kon moom Serigne Saliou Mbacké fii la tegoon ron bëtam jëfam jëpp itam yàlla la woon ak lu jëm ci misaal mi Serigne Saliou kenn la woon koo xam ne àdduna teewul mu sos fi loo xam ne kenn mënee su koo sos ci ay semb xoolal lim fi bàyyi ci xaalis toll na ci 17 milliards fukki milliards ak juróom-ñaar lépp ñeel naal yu aju ci dëkkub Serigne Touba bi te loolu mësuta am ci taarixu yoon wi la ko dale ca waajur wa ba ci fii ma la koy waxee te loolu bokkul ak lim fi jota liggéey ci alali boppam te loola gën jaa néew mu weesu 7 milliards lu sakkan ci ay kër Serigne Touba sosoo na ci loxoom waxuma la li sosu ci juma ak i jàkka te mu sosoo ci ayam muy ay juma ak i jàkka yu rëy te taaru kenn ci murid yi nee na bokk na ci bind yi ñu mën a jële ci moom nekk gi mu nekk doomu Serigne Touba loolu rek doy na teraanga te dib xalifaam nekk itam mag mu am ay xéewal loolu rek war naa tax a noppalu te moom boole woon na ñaar yépp waaye teewu ko woon di yëngu jamono ju nekk ak a liggéey kon loolu li mu mën a doon mooy bind bu mu ñuy jox mu aju ci liggéey ak doonte desul yàggati fi ndax loolu yéene nit ñi ay xéewal lay wundu te ci ak jaamu yàlla la Serigne Saliou Mbacké ak tarbiya bi Serigne bi toppee yoon wi ba àgg ci jëmuwaay bu kawe ba muy àgg ca yàlla dafa daal di sóobu ci tarbiya maanaam yar ak sellal jikko yi ak seetal leen ci ayibi bakkan ngir jegele leen yàlla mu kawe mi yoon wi mu daan jaar ci yareem googu mooy wi mu jaaroon nekkutoon di kuy tañaxu waaye ci xam-xam la ko tegoon ak leeru xol loolu dëppoo ak laay bii di neel wi de mooy sama aw yoon damay woote jëme ci yàlla ci leeru xam-xam man ak kuma topp tëriinu yaram wi programme bi dafa làmboo woon lii alxuraan xam-xamu sariya yi ak xasida yi ak liggéey yu yaram yooyu ñooy ñeenti xeet yi mu daan jaar ngir laabal xol yi ci ay jàngoroom wala ñooy saabu yi mu daa raxase bakkan yi ci seeni ayib Serigne Saliou Mbacké ak yarinam gone gi door ci li muy njëkk a def ci moom mooy ñi jàngal ko alxuraanu karim ba mu mokkal ko bind ko te du ko xool bu ci noppee door a tàmbali njàngum xam-xam mi aji mokkal ji Serigne Saliou daan na ko neexal lu ama am solo ci xaalis ngir mu soññ ko laata muy tàmbalee jàng xam-xam mi ak di jàngale alxuraan jàngalekat yi itam amoon nañ seen dëkkuwaay bopp yu ñu leen jegleel ak seen lekkuk bopp ngir wormaal alxuraan ji nekk ci ñoom daara ju nekk itam daan na am lu toll ci fukki jàngalekat ak ñaar kaamil yi ñu bind ci daara ji ñaar dale ko ci 1993 taarixu sancu Xelkom àgg nañ ci 2289 kaamil ñaari junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci kaamil te ay téeméer ci kaamil bindees na leen njëkk taarix bi ak ci ginnaawam ci daaraam yu bari yi nga xam ne kenn mënu koo lim bokk na ci li yeyoo fàttali mooy ne fii ci Sénégal rawatina ci digg yu daara yi miinees na fi ñuy bind kaamil ginnaaw ak mokkal loolu nag mooy aji mokkal ji bind kaamil bi te du ko xool niki firnde certificat ci mokkalam nosiinu daara ju nekk bu jàngalekati alxuraan yi jàllee am na kuy jàngale xam-xami sariya yi ak làkku arab kooku mooy faral a jiite daara ji lañu fay jàng it mooy li ñu baaxoo jàng ci jotaayu jàng xam-xam yi majalis nga rax ci dolli xam-xamu usul ak mustalah balaa ndongo lay egg foofu dana fekk mu jot a jàng am mbooloo mu ñu tànn ci xasida yi borom Tuubaa yi ci tawxiid fiq tasawuf ak nos wax moom day foo ko fekk daraan soññi donga yi ci góorgóorlu bu baax ci gëstu am njàng di leen nettali démb am njàngam ak coono ya mu daa jànkonteel léeg-léegi mu laaj ay laaj yoo xam ne ngir nattu la ak seetlu fi ñu toll di leen wan yenn téere yi ñu war di yër di leen xiirtal ci ñuy teewe yenn jataayi xam-xam yi ak di ci bokk daaraam yi itam lu sakkan ci borom xam-xam génne nañu fa te ñooñu ñenn ci ñoom def nañu ay taalif yu ama am solo ci wàllu yu bari muy fiq tasawuf ak jaar-jaar siira mustala jàngat ak farata yi sëriñ bi jotoon naa muul yenn ci taalif yooyu yëmut sax ci muul ko dong waaye da ko wisaare ci alali boppam te loolu ak soññee gu màgg mi ngi ci ak ku góorgóorlu
daara ju nekk itam am na am mbooloo moo xam ne seen liggéey mooy jàngal xale yi ay xasida ak tàggat leen ci ñu mën koo yëkkati ci ay daaj yu yéeme yuñ jële ca mag ña muy daaj yi nga xam ne daanañ ko jàng ci jamonoy Serigne Touba mbaa waa kër Sëñ Massamba ku ci mel ne Serigne Youssou Ndaw Alaaji Cissé Serigne Mayib Guèye ñi daa yëkkati ci kanamu Serigne Touba Cheikhul Khadim mbooloom xasida moom ëmboon na lu ëpp fanweeri xasida yi ci gënoon a siiw bokk na ci Jazbul Xuluub Mawaahibun Naafi Muqaddamatul Amda ak xasida jii di Rabbi bi maa yasraun donga yi nag dawuñ def lenn lu dul jàng ak jàngale lu dul ci jamonoy nawet bi jamonoy nawet moom dañuy sóobu ci liggéey bi ci tool yi ndax loolu ak wàll la woon ci tarbiya gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy tarbiya donga yi sëriñ Saliou nag nekkoon na ku xam mbirum mbay di ci forcé te bëggoon ko lool itam jàppe woon ko métier am akuk jaamu gu sell ñeel yàlla daw ci faale lu néew la mu cay am mbaa ak yàqoom wala sax ak ñàkk antoom daan na jëfandikoo ci tool yi ay bijjikaay ay tracteur lu toll ci 220 ñaar téeméer ak ñaar fukk ci ay tracteur mbooleem lam daa am ci mbayam addiya la leen daa def ñeel ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim bi mu nekkee xalifa itam dafa tàmbali woon di ko séddale njabootuk Serigne bi naka noonu ak miskin yi ak faqiir yi ak way ndóol yi la ciy wàll ci moom mu sotti ko ci luy defar dëkkub Touba bi. Serigne Saliou Mbacké ak xilaafaam moom mi ngi nekk xalifa général des Mourides le 13 mai 1990 mi ngi làqu ci guddik 28 jëm le 29 décembre 2007 moom moo doonoon juróomeelu xalifa bu Serigne Touba Cheikhul Khadim ku kiimaane la woon ci nangoo liggéey ak nangoo jaamu yàlla nekk itam ku dëddu àdduna lool ku yar ci lislaam Serigne Saliou ay liggéeyam ci jéem gi mu doon def ngir dab bànneexu Serigne Touba ci ay mébétam yu mu def ca Matlabul Fawzayni di génn ci ay xasidaam Serigne Saliou taxaw na ci mottali ay semb yu mag yu fi ay magam bawoon te dolli ci yeneen yu mag yu am solo bokk na ci yooyu àggale daara ju kawe ju Touba te mooy université bu Touba ba mën a dékku lu toll ci fukki junni ci ay donga yeesalaat jumaay Touba def fa benn jumtukaayu kàddu te mooy benn sonorisation bu mën a àgg ci fukki mètre ak ñaar ci soriwaay yaatal dëkk bi natt ci 110 000 pàkk yooyu ñaari ñetteel yi noppi nañu pàkk yu ñuy joxe ci neen amul fay ñeel képp ku yéene dëkk Touba ak benn réseau d'assainissement ci Touba gu toll ci fukki kilomètre ak juróom-ñett naalub mbay bu Xelkom mu yaatoo ci 45 000 hectares sos na fi loo xam ne kenn mësu ko fee sos ci ay semb yu mag xoolal li mu fi bàyyi ci xaalis toll na ci lu jege 17 milliards ñeel naal yu aju ci dëkkub Serigne Touba bi te loolu mësuta am ci taarixu yoon wi le ko dale ci waajur wa ba fii ma la koy waxee te loolu bokkul ak li mu fi jot a liggéey ci alali boppam te looloo gën a néew mu weesu 7 milliards lu sakkan ci këri Serigne Touba sosoo na ci loxoom toll na ci 28 waxuma la nag li sosu ci ay juma ak jàkka ci ayam te ñuy yu rëy te taaru muy yu mu sos ci alalam mbaa ci ndigalam mbaa mu dugal ci ay yoxoom bu baax a baax ay daaraam moom Serigne Saliou Mbacké sos na ay daara yu bari ngir jàng ak jàngale ci ay barab yu bari te wuute lool ci réew mi bokk na ci gottu gi mu njëkk a sanc ci daara yi mi ngi ko sos ci atum 1934 nekki noonu njurul ci wetu Touba njàppndal ndooka lagan ñibingal ñaaru ngaabu ngéejaan xabaan geloor Touba njaareem ak yeneen i tool yu mu sanc ginnaaw bi mu gental leen mbaa yi mu sancagul ak ji mu mujje sos te mu doonoon jenn ju mag ju doon benn pàkk bu mag ci suuf bu ëmb fukki daara ak juróom mooy Xelkom mi ngi ko sanc ci atum 1993 daara ju nekk yor tur ak quartier ci Touba yaatoo 50 000 hectares la fa nekk ci ay donga yuy jàng àgg nañ ci limub 50 000 jëmm yooyu li leen di dundal bis bu nekk toll na ci 2500 kilo ceeb liñ daan def ci daara yi daara nag mooy fi ñu jànge alxuraan waaye fii murit ñaare daara tarbiya lay doon di benn barab boo xam ne dañ koy sos ngir jàng alxuraan ak xam-xamu diine waaye itam ngir yar ak mbay ak liggéey mu mel ne foofu dañ fay waajale nit ba bu fa jugee dara dootu ko jaaxalati ci àdduna moo xam lu ñu war a def ci xam-xam la ci diine mbaa lu ñu war a daj ciy jafe-jafe àdduna ndax ka fa yaroo day miin coono yi man koo dégg bu ko defee ñu wulli ko ci liggéey jàngal ko bu ko defee mu mën a doon kuñ jàngal bam ne ar yar ko bam ne nër ni ko Serigne Fallou waxe woon ne noonu la leen seen Baay Cerno defoon kon yar bam ne nër waaye jàngal bam ne ar loolu mooy mbootum tarbiya
diggante Serigne Saliou ak mag ñi. Serigne Saliou yàlla na ko yàlla dooli leer ku amoon ak cofeel la ak wormaal ñeel mag yu Serigne Touba yi. mu daan leen faral a jox addiya yu gànjuru, daan na def lu baree bari bu daan dem ci daara yi, daan na ànd ak ñoom ku ci mel na Serigne Cheikh Fattako Diop, Serigne Moustapha Sy, Serigne Moussa Alima Gueye ak ñeneen ñi mu jamonoonteel. mën naa am nag li waraloon muy ànd ak ñoom ci daaraam yi mooy xaleem yi roy ci ñoom ci seen jikko yu murite yu taalibe yu rafet yu mu daa gis ci àndaale googu ak mottali kóllëre ci mag yu baayam yooyu nga xam ne ñoom la jamonoonteel. daan na leen jokku ci seeni doom mbaa ci seeni sët, ku ci nekk am nga ca daaraam ya doom mbaa sët. ay dénkaaneem Serigne Saliou Mbacké yàlla doole ko ngërëm ak i leer amoon na ay yitte yoo xam ne daanañu feeñ ci lañ daa gungikoo ci moom ci ay dénkaane ak i soppaxndiku ak i wax. bokk na ci baat yi nga xam ne moom lañ ko miine woon. baatub cant bi daan na ko baamu aw yoon ci xutbaam ak bu tuub bi mu joxoon yitte ju mag. bokk na ci waxam yi daa tekki njàngale Serigne Touba yi. yàlla mooy tab bu tedd bi nga xam ne la nekk fa moom ci xéewal du jeex. kon nañu ko ñaan ci xéewalam yi nga xam ne bindu leen lu dul ngir jaamam yi. ku ragalul yàlla na xam ne yàlla bind na lu ko ragal. ku fàtte yàlla dey na xam ne xéewalam yu bari yee ko waral ak yërmandeem ji. bokk na ci pexey seytaane sunu jëm si bu ndigal jugee ci sëriñ ba jëm ci murid yi day gaawantu moom seytaane ne leen bu leen def ndigal lii sëriñ bi rek moo ko man bu ngeen ko mënoon du ngeen fi ñëw di jébbulu. am ñu ci naan du ma dugg saxaar yanu samay bagage. bu yàlla feeñalee ayib bi ab jaamam booba day da koo bëggoon a jéggal waaye ab jaam nag day feeñal ayib bi mbokkam ngir gàccal ko. cey sëriñ Saliou waxam ji yéeme na te rëy. mu waxaat ne na jaam bi teewoo biiram bi dul suur lu dul ay jëfam yu baax te mooy bàmmeelam. yàlla sàkkal na nit ñaari biir bu boppam bi moo ko yoral jarul mu ci sonn saa bu xiifee mu reggal ko. biiru bàmmeel nag na ca sonn ndax lu mu ca deful du ko fa fekk. ak génnam àdduna moom Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou mi ngi génn àdduna ci suba ak bisub àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tabaski ci atum 1927 ci gàddaay gi dëppoog le 28 décembre 2007 bàyyi na fi nag dund ku jege juróom-ñeent fukki at ak juróom mu fekki waay juróom wu tedd wa Serigne Touba Cheikhul Khadim. yàlla na ngërëmul yàlla sotti ko ci kawam ñu gunge ko ba ci saxuwaayam bu mujj ba ca penkum jumaay Touba ja. yàlla nanu ko yàlla fayal moom Serigne Saliou Mbacké bi nga xamee ne wàcc nam liggéey ki ko fi wuutu mooy Serigne Bara Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké nekk juróom-benneelu xalifa Serigne Touba Cheikhul Khadim. kooku mooy Serigne Saliou Mbacké jàmbaari lislaam ju mag a mag. ñu di leen ñaan ngeen yaatalal ñu liggéey bi ba mu gën a yaatu bu baax a baax. ngeen abonné wu ci compte bi bu baax a baax moo xam TikTok wala YouTube ba ci Facebook itam ngeen di aimer que partager. ñu di leen dig daje beneen yoon ci beneen histoire ak yeneen jàmbaar incha allah.